nit ki ko yar faj jàngal ko xamal ko dundal jox ko ba dundam neex mu am confiance Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal ñu mu di seytaane jàng Fatiha ñetti salaatul Fatiha Falaq ak Naas commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim xagg ko alhamdulillahi rabbil alamin auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر عظيم اللهم يا من اسرى الجميع وترى القبيح ولم يات بجريرة ولم ياتك سترا يا سيما في يا تجاوز يا سيدني يا سيما يا سامي كل نجوى يا منتهى كل سقوى يا كريم الصفي يا سيما مني يا مخير الحسرات يا مطر بنهمة عبد الشاق يا ربي يا سيدي يا مولاي يا قاية رغبتي اني اسالك ببلاء الدنيا بفتاة بالآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أنت أمرتنا بدعائك وهبتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وهبتنا يا ذا الجلال إنك لا تخلف الميعاد بحرمة اللهم صل على سيدنا الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ودان عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله تعالى سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كما تكتب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يعني دلال nañ leen jàmm أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbooloo mi asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di jiital nag ci nuyoo bi suma rakk ñu di ko wax Alassane Ndiaye ak kilifa yi mu àndal kilifa yi nag ñu jiital ci Serigne Ababacar Khalifa Sall Serigne Khalifa Ababacar Sall nekk ancien maire de Dakar yaakaar naa ne ñu bëri xam nañ ko ci yéen Khalifa ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm yow ak mbooloo mi nga àndal kon soyez les bienvenus à Ndilassène ñoo ngi leen di dalal jàmm ñoo ngi leen di dalal jàmm yan la ngeen yegg si Ndilassène ci jàmm ñu dalal leen ci jàmm ngeen wàññeekuwaat ci jàmm bàyyi fi jàmm fekk jàmm jataay bi yal nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim yal nañ ko yeggali ci alhamdulilahi rabil alamin Sénégal yal na fi yàlla def jàmm fu ngeen jublu yal na leen fa jàmm jiitu yal na leen fa jàmm fekk bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mi jërë ngeen jëf kaddu yi nag duma ci sori yi dama koy bàyyi ak kilifa yi jërë ngeen jëf nga xam ne ñoo fi daje tey ci lii lañ xëy waaye kii nga xam ne mooy Alassane Ndiaye nekk sunu doom joo xam ne maanaam dem na ba yegg fi nga xam ne ay kilifa yu yem ni Khalifa Sall yegg nañ fa ba mu jar déplacé wu bi ñëw fii Alassane ñu ngi lay jërëjëf parce que hasardé woo li ngay def te fi nga nekk ñeme nga fi dëgër nga fi say bokk yëpp a ngi nii nag kenn desul mais kontaan nañ ci yow bu baax parce que aussi lépp lay def na nga ko gëm doomu aadama lépp lu muy dugg na ko gëm kon ñu ngi lay ñaanal yàlla fi nga bëgg a dem ci barke baay biñ la desal yal na la fa barke boobu jiitu ak mboolem ñi nga àndal nag li ma ciy teg mooy Khalifa ak ñi nga àndal
Khalifa dinaa def tuuti historique u parti socialiste parce que parti la boo xam ne depuis 1982 ma jiite les élèves socialistes du département de Fatick au temps de Diégane Sène et de Djibo Leyti Ka. ñuy dox ba yegg si fii gëm-gëm yi benn la conviction bi benn la peut-être divergence yi am ci point de vue yi rek lay doon waaye socialiste bi nga doon moom nga fekk ma doon dans les rêves sama benn socialisme moo ciy dund. donc yow bu fekkente ni bii par exemple dañu xam sa parcours ci parti socialiste nga dem ba occuper le poste de secrétaire chargé de la vie politique au niveau national secrétariat boobu maa la ko teeloon fii au niveau de la commune de Thiaré Ndialgui et jusqu'à nos jours fii ñu toll nii kenn renouvelé gu ma kenn jógagu fa yow fa nga newoon yaa fa ne ba fii ma taxaw maa fi kon donc Khalifa ñun socialiste yi bokk nag yéen ci nekk ci biir parti socialiste umpule wuñ leen kenn ku ne xam nañ ban poids ngay peser kon boo demee ba suñu doom copte la jël la indi la ba ci penc mii nga xam ne Léopold Sédar Senghor fondateur du parti socialiste toog na fii nga toog kon bu ñuy àdduna di dox ba suñu doom dem jëli la indi la bi ci penc mi kon dañ koy sant yàlla ñu di leen wax ne ci politique montagne yi rek ñoo dul daje fii am na fi ñi nga xam ne ñu ngi ànd ci sa groupe bi am na si ñu bëri ñu nga xam ne kenn ku ne ci ñun xamante nañ bu baax dinaa cité la jike Fayda Diop maa ngi koy nuyu de passage maa ngi nuyu Biram Ndiaye de Jaxaaw donc Wula Ndiaye bi nga jógee sama rakk la ci formation ci suñu kanam la formé au politique kon donc élément parti socialiste bastion bi nga dugg si tey gëmuñu woon dara lu mooy parti socialiste doxalin bi nag moo dem ba am nu muy sooxe mu am ñu taxaw mais buñ gisaatee lu leen delloo si ragal naa ne ñëpp danañu delluwaat ci fa ñu bàyyi ko woon muy suñu original di parti socialiste yal na ko yàlla def maa ngi lay ñaanal yàlla di ko ñaanal ñi nga àndal di leen wan ne rek kii suñu doom la bi muy ñëw yaayam dafay ñëw mën a ko toogal kii maa des papaam bi mu yaayam bi ñëw mën a ko bul ñëw toogal bu Khalifa jógee ba dugg ci xabru bi parce que fii nag dëkku cosaan la mais dëkku diine la jumaa ji lañ la fi doon xaar parce que loolu lañ prévoir ne fi ngeen di julee juma léegi nag yàlla dogal na nga ñëw fi takkusaan mu tolloog taalibe cheikh yëpp xam nañ heure bi fi ñu daan fekk mais mu fekk la fii ci pénc mii ñaan fi sa soxla dem ci xabru bi nga ñaan sa soxla ñibbi bàyyi yàlla ak sa bopp parce que nag it li wóor mooy xale bii nga àndal fi mu féete tey fii nga toog ci dëkk bii tey fii ma taxaw des satu kii fondateur dëkk bi tey man maa des sëtam mën a yëkkati sama loxo fii kenn du ko dindi waaye man bu ma fi newaloon léegi chef de village mi wala moom mi wala keneen ci doom bi dana la chef de village bi sama doom la boo gisee guddalul wax bi ñu ngi lay xamal ne suñu njaboot a ngi ci say loxo dénk nañ la ko bu wóor fépp fu mu mën a dem mu ngi ci say loxo tey ba suba lépp loo soxla waxal ak moom te nag lépp lu mu la wax rek ñun ay kilifaam ak ay dëkkandooram ñoo ci ànd dénkaat nañ leen ko bu baax a baax ngeen sàmmal ñu ko sàmmal ñu ñëpp kii représenté Barthélemy bu ñëwoon jamono yi muy nekk sec mouvement national des jeunes boobu son adjoint xam nga fii ñu bëri Khalifa ñoom Mbodj Diouf ñoom ñëpp fii lañ dëkk zone bii lañ dëkk donc yow fii peut-être sa première fois mu ngi fii waaye ñun bañ la xamee yàgg na te it xam nañ lan nga représenté ci biir fa nga nekk kon donc Khalifa alsaan a ngi noonu yaa ngi noonu politique nag day xëy rek wasin te du diir noonu lañ koy tënkee te politique aussi montagne yi rek ñoo dul daje mun nañoo bokk ngëm-ngëm socialisme bi ngay incarné moom lay incarné point de vue yi mën nañoo différé mais suba mën nañoo àndaat kon ngeen bàyyi loolu xel boo ko bàyyee xel booy dox doo fakkastalu doo tooñ doo joxoñ doo wax lu rafetu yàlla dogal nga dox ba suñ njaboot tàbbi sa loxo kon dénk nañ la ko yal na leen yàlla defal jàmm wa salaam. Khalifa yónneen gërëm naa la
sëtu yónneen gërëm naa la sa baay man soo gërëm naa la may rosinti di maktaaw dafa am lu yóbbante nag ma da koo jox a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant di jiital ci nuyu bi le président Khalifa Ababacar Sall ak délégation bi mu àndal di nuyu suñu coordonnateur départemental le professeur Abdourahmane Thiam di nuyu notre doyen ki nga xam ne pratiquement moo ñu tette ci politique de mag bu sawar mag bu laabir mag bu baax mag bu yéwén di doyen laa jike fay bu ma ci jógee dinaa nuyu sama grand Biram Ndiaye de Jaxaw nuyu mon frère mon ami Mat Codé Ndiaye nuyu mon frère Mohamed Mbodj nuyu responsable départemental yi yëpp ñun xale lan nekk seen ginnaaw ñu uuf ñu boot ñu rogante ñu di ñu jàppale ba ñu ñeme kon amee na leen jukkal bu ñu toogee taxaw fii nga xam ne fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màgge maa ngi nuyu sama mag sama doomu ndey di chef de village Gorgui Ndiaye di nuyu ki nga xam ne mooy sama waajur mooy sama kilifa di Mamadou Ndiaye maa ngi leen di nuyu ak sama bàjjan yi teew fi sama bàjjan Khady maa ngi lay nuyu wolof ne na bàjjan mooy baay di nuyu sama sœur Ami Ndiaye di nuyu population Njila seen këriñ yëpp di leen sant di leen gërëm dañu façon yéene jullee si fii ajjuma yàlla def mujjul antu pourquoi choix boobu bi ñuy waxtaan ci itinéraire bi dama waxoon maat que ni dama leen proposer à ce que ñu jullee si fii ajjuma li waral loolu nag je suis bien placé pour l'expliquer parce que tey ki sañ ci dëkk bi di Omar Codé Ndiaye cosaanoo sa Gunjuru sama maam la te c'était un marabout un caravanier ñaanaloon le Bour Sine Valdiodio Ndiaye dans les années 1650 ne ko tu seras roi ba mu nekk roi alors donc barke boobu moo rogaat ba ci ñun juma bi ci mag yi ne nañ à part la mosquée de Pire amul juma bu ko ci mag je crois que en 1996 la benn doomu dëkk bi defaraat ko donc ñun lii mooy suñu patrimoine mooy suñu héritage moo taxoon mënoon nañ ñëw julee si fii àjjuma jot ci barke bi mais barke bi jot na ci incha allah ci barke ki sañ ci dëkk bi ak it li mu représenté li ñuy wut parce que du yow kese yaa koy wut combat bi ñun ñëpp ñoo ko bokk du ma ne projet ñun ñëpp ñoo bokk combat bi yàlla nañu ci yàlla def ñu jot ko ci barke borom dëkk bi ak ñi mu am yëpp ci barke alxuraan su loolu weesoo nag wolof dafa ne ñi fekk démb ñoo mën a nettali li xew sama papa bi li mu wax am na solo te day wane ne rek man je suis né socialiste y a le sang socialiste qui coule dans mes veines dama juddu fekk loolu li tax ma dugg ci politique dama dëkk fii yaroo fi ci daara ji laa doon jànge fii école primaire dem ba war a dem jànge ci yeneen région yi ci laa dem Kaolack moo ma génnee ci dëkk bi ba am bac dem université Gaston Berger chaque vacances fii lay ñëw parce que je me suis dit que ce village m'a donné mon passé et je lui dois son avenir ma xool tamit xam ne jamono bii ñuy dund si tu ne fais pas la politique va te faire ma toog xalaat en toute conscience ne kan laa war a àndat ci landerneau politique bi ci laa xool xam ne c'est le président Khalifa Ababacar Sall un homme qui a de la tenue et de la retenue un homme correct un homme discipliné un homme posé très respectueux ma ànd ak moom su fekkoon ni intérêt moo tax ñuy politique parce que ñun dafa am ci lu ñu yar dara feesul suñu bët xale lañ nag yàlla moom ñu suturaal mais dara feesul suñu bët suñuy ànd ak nit ci conviction la ñuy ànd ak nit ba may dem di ànd ak Khalifa Ababacar Sall xamuma te pourtant boot am na fu ceeb bi gën a nii ne dans ma famille am naa des cousins yoo xamante ne nii c'est des pro Macky Sall mais lu ma gëmul duma ko def depuis loolu it regretté wu ma ci dara fii nag dama fi dëkk ngeen gis dëkk bi ni mu mel nous sommes dans le cœur du bassin arachidier actuellement boo nit ñi pare nañ ci tool yi
le président wax na ko bi ñu jógee Mbelaka Diaw ak Diawle yëpp wax na ko fa béykat amul lu dul béy te benn réew mënul développer sans agriculture te béykat yi fi mu toll nii li ñu yor li ñu am ci nawet bi mënu leen dundal sax 2 mois pour dire que ni dañ ñu seetaan wax bi moo fi nekk nii mais dañ ñu seetaan. beneen affaire bi man yàlla def na man maa nekk président ASC bu dëkk bi l'une des plus grandes ASC de l'arrondissement de Ndiop yàlla def également man maa nekk secrétaire exécutif poste de santé bi pourtant du man kese maa ko fi mën ñu ma gën a jàng ñoo fi nekk ñu ma gën a baax ñoo fi nekk mais soo gisee may def lool pour sama localité moo tax ma di ko def parce que lu ma am Djilassem laa ko amee. beneen bi mooy gune yi nekk ci ginnaaw ñi ñëpp dañoo jàng ba am seen diplôme fii yàlla def na dëkku jàng la y a des ingénieurs derrière ñu am seen licence ñii c'est des économistes et pourtant ils chôment amuñu benn liggéey ma xalaat ne il est grand temps à ce que ñun ñu teg suñu tubéy taxawu suñu dëkk loolu moo waral suñu politique. bi ma duggee nag ci taxawu Sénégal xëyuma xëy rek nekk le coordonnateur de la commune ku nekk xam na ne la plateforme taxawu Sénégal n'est pas encore structurée ñuy liggéey ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk les points focaux yi ma ñëw fekk fi un frère Pape Babacar Kama ma ànd ak moom tafu ci moom ñuy liggéey ba yàlla def moom action syndicale bi yóbbu ko mu nekk dans le syndicalisme ma reste fi dans la commune di travailler ak notre camarade Lamine Sène foofu la ñuy jëm après depuis lors on coordonne la commune te incha allah noonu leen ko fas yéenee def ba février 2024 incha allah ñu jël réew mi am nañ ci yaakaar bu baax a baax. monsieur le président sama papa ji pour wax la ñun ci luñ ñu yar kenn mosu ko xam ci beneen parti budul parti socialiste. et je me rappelle bien Macky Sall convoqué na ko à Fatick pour jéem ko convaincre mu rejoindre les rangs de l'APR mu bañ loolu góor moo koy def ñun loolu la ñu xam li ñu gëm moom jaral nañu dee loolu la ñu gëm ñun tamit dañuy ànd ak yow àndu góor àndu ndawle àndu fulla ak fayda ci loolu la ñu nampatal loolu la ñu xam suñu dëkk bii nag li ñu gën a soxal mooy suñu jumaa ji amuñu lu dul moom heureusement ñun waa dëkk bi lu ñu mën ñu ngi def pour di ko defar dëkk bi waroon na fekk mu am tali amu ko amul sax latérite y a absolument rien poste de santé bi ñu am ambulance sax amu ko parce que je parle en connaissance de cause vacances bu jotee fii lay nekk su ma ñëwee fii pratiquement poste de santé bi mooy nekk sama bureau jigéen bu fay matu bu amee ay complications bu ñu amul saret kenn ku yor oto ci dëkk bi moo koy yóbbu et pourtant Macky Sall 2011 ñëw na fii ci dëkk bi fépp fu ñu xalaat ne buñ ko fa yóbboo mu ñaan yàlla def mu antu yóbbu nañ ko fa ñaanal nañ ko fa taxawu ko te gisuñ suñ bopp ci loolu yéen nag sama yaay yi ak sama nijaay yi yéen lay waxal yéenay xam li ngeen bëgg yéenay xam li ngeen bëgg 2012 ba léegi est-ce que gis ngeen seen bopp ci li Macky Sall di def ñu ngi dem nag 2024 am leen seen fulla ak seen fayda seen carte bu leen ko jox koo xamante ni jaru ko ñu ngi leen di tàllal loxo di leen gën a yaakaar fi may daane leen nag guddi na te fi ñu war a jëm bari na maa ngi leen di sant yéen ñëpp ci déplacement bi su ma leen gisatut yàlla gis na leen ci sama xol maa ngi leen di sant ñi ñëw sant naa leen ñi ñëwul sant naa leen liggéey bi day continuer day wéy incha allah jërë ngeen jëf wasalaam merci beaucoup. merci jërë ngeen jëf. nuyu ku nekk ci turam ak santam gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu imaam nuyu borom dëkk nuyu magu caare yi ñëw tey jëmmal taaral suñu daje bi ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di jéggalu nag ci tardé bi mais tardé bi moom fu ñu egg rek danaa jéggalu parce que dañu tegale tardé yi te soo xasee ba tardé benn yoon da ngay tardé ba ngay jeexal ah di gërëm jigéen ñi c'est vrai merci beaucoup c'est animé
di gërëm xale yeeg ndaw yeeg mag ñi. Les jeunes, Alassane vous a interpellé tout de suite. wax na dëgg le drame de ce pays mooy Senghor dafa jëloon il avait fait le choix jox ressources humaines doole bu rëy ni Sénégalais yi nañ leen doter du savoir-être et du savoir-faire nit ki day xàmmee day ràññee te day mën loolu moo doon base bi mu defaree état bi ba pare tabax nation sama camarade bi mi ngi naan waaw xam nga socialiste un jour socialiste pour la vie ñun socialiste la ñuy dee du ñu changé mukk socialiste la ñu bañ cay dugg xàmmee wuñu lu bari suñ ciy génnee yàlla na yeex day fekk ñu jóge fi ak fu ñu mënta ne nag parce que socialiste gëm-gëm la bu ñu am ci suñu réew gëm-gëm la bu ñu am ci suñu askan gëm-gëm la ñu am ci suñu avenir u réew te ñu gëm ni sooy defar dëkk da ngay defar cadre boo xam ne ak condition yoo xam ni nit ki tax ngay def dana fa mën toog loolu moo tax Senghor ba muy defar mu defar nation nag mooy li ñu bokk ñun ñëpp dañu fas yéene ànd dund ku nekk nangu sa moroom la mu doon la mu gëm ak la mu mën ce commun vouloir de vie commune ni ko tubaab yi di waxee loolu moo sauvé Sénégal ba léegi gis ngeen réew yi ñu wër yépp waaso religion problème yëpp nga fay am fii séeréer beeg tukulóor bi dañuy tooñante olof beeg si biir olof yi nga dégg kal yeeg doomu nijaay ak doomu bàjjan loolu moo war des ci dëkk bi parce que loolu nag mooy dëkk bi mooy askan wi suñ ko bëggee liggéeyal nag il faut que nit ñi gis seen bopp nag ci liggéey bi li tax nit ñi sonn li tax nit ñi tàyyi mooy nit ñi dañuy bëgg a décourager ci ñun politiciens yi dañ naan dañuy wax rek dañuy dige rek duñu def lu bari c'est vrai am na lu ñu jéem am na lu ñu def mais après 64 ans soo ñëwee xool dëkk yi ni ñu mel fii sax am ngeen làmp parce que gis naa seen poto yi mais dégg naa maa ngi ñaan ni bokku leen ci ñi am problème mu société boobu di def courant ah déedéet am na benn société fi ñu aw yëpp ñu ngi leen di critiquer mooy ñiy jaay dëkk yu ndaw yi parce que yéen du ngeen dëkk bu ndaw mais dëkk yu ndaw yi ñuy jaay courant heureusement yàlla na leen ci yàlla musal parce que yëgu leen ko mais dëkk yu ndaw yi dañuy am problème mu courant am problème mu ndox Senghor ba muy defar communauté rurale dafa ni woon ni may développer sama réew ci suuf laa koy doore développement à la base boobu moo taxoon mu bëgg dëkk bu nekk la nga soxla ci investissement primaire et fondamental ñu defal la ko mais suñu duggee ci dëkk yi dañuy jooytu làmp dañuy jooytu ndox dañuy jooytu dispensaire dañuy jooytu école dañuy jooytu nit ñi gisuñu seen bopp ci li ñuy liggéey te woy wi doon benn te bukki nee na lu ñëpp waxee dëgg nag réew mi moom nit ñi sonn nañu tàyyi nañu damm nañu loolu mooy dëgg gi parce que 20 dernières années yi li wuutale ñun ak libéraux yi ñun la ñu gënoon fullaal faydaal ko ci développement réew mi la ñu nërmeel mooy mbay mooy sàmm mooy napp ñun dañu gëm ni kiy defar sa réew mooy kiy fexe ba waa réew mi mënal seen bopp te mën bi jiitu ci nit war man defal bopp mooy dundal sa bopp ba bay dunde bay dundal bay jëriñu loolu la ñu gëm loolu lañ bëgg a delloo ngeen mënal seen bopp moomal seen bopp li ngeen doon damay tooñ benn mag ma ne ko kañ ngeen gëj a jot matériel agricole
kañ la est-ce que xale yi xam nañ matériel agricole sax xamuñu ko xamuñ sax luy matériel agricole te ñu ni dañu bëgg mbay mi dem ana 1000 milliards yeeg 100 milliards yi ñuy dugal ci mbay mi loolu mooy problème looloo ñu wuteeg gaañ yi waxuma ni baaxuñu waxuma ni mënuñu c'est que dañu bokkul gisin ak lan nañu war a développer réew looloo ñu wuteeg ñoom ñun sëti Senghor rek di doomi Abdou Diouf dañu bëgg askan wi gis seen bopp ci li ñuy def moo tax ngeen fal Khalifa Sall président de la République mbay mi dellu na manoon daañu delluwaat ci jiwu yi daañu delluwaat ci matériel agricole daañu delluwaat ci engrais bi te seen njëgu li ngeen di jaayee seen gerte bala ngeen di déqi ngeen koy xam parce que looloo daan am léegi déqi ngeen naaf ngeen bàcc ngeen te xamule ñaat la ñuy jënd seen gerte te dégg naa gerte gépp sax di ngeen naaf jaay ngeen ko baana wala du loolu loolu lañ wax noonu ñu ni gars yi naaf yi rek ngay gis mais kenn moomatul la ca tool ba loolu moo fi war deñ moo tax ñun ñu ne ñoom Alassane ñii di seeni doom ñoo tax ñun tiituñu ci ëllëgu Sénégal parce que xam nga ni socialiste daan defee fii ak ñaar fukki at dañuy former déjà ñu war relever ñun ñii ñooy paa yi léegi ñii ñoo xew ñii la ñu war dooleel ñii la ñu war mënal ñii moo tax ñuy ànd ak ñoom ñooy dooni ministre ñooy dooni député ñooy dooni directeur généraux parce que loolu moo am solo mais li ci am li ci gën a yéeme mooy dañu bëgg a dëkkaan yi jéb bi xam nga communauté rurale yow miy socialiste yow laay waxal communauté rurale li taxoon ñu def ko mooy que besoin primaire yi yéen a ko yoroon lenn rek la Senghor sottalul joxu leen xaalis bi ngeen ko defee loolooy dëgg gi nag xam nga nit it doo wax lu neex ba bëgg a wax lu dul dëgg xaalis bu nit ñi liggéeyee moo desoon ñun looñu lañ bëgg a mottali Khalifa Sall président de la République danaa def 1 milliard ci commune bu nekk incha allah du xaalis bu nit di séddoo du xaalis bu nit ñi di paccoo dañu bëgg kenn dootul dem ci dëkk ñu ni ñu amul école primaire bëggatuñu abri provisoire am ci école bëggatuñu dispensaire ñàkk ci dëkk bëggatuñu dëkk bu amul électrification parce que électrification éclairage du benn électrification mooy ñu fexe ba kër gu nekk am làmp loolooy dëgg te loolu ni mu waree ci ndox nit ki di am ndox di naan nit ki di wu dox soxlaam loolu la war am électricité besoin primaire la nit ñi dañ ko def luxe du luxe par force la pour askan wi ak nit ki moo tax loolu lañ bëgg ñu régler ko dispensaire école lampe terrain de sport c'est-à-dire tous les investissements primaires yi caare soxla waa caaree koy defal seen bopp mais surtout niñ koy defee parce que looloo am solo il faut que daañu changer texte yi parce que léegi état bi li muy def libéraux yi dañu former seeni agence xawma PACASEN Promoville et cetera gars yi jóge Dakar jóge Kaolack jóge Kaffrine ñëw di leen liggéeyal te fii ngeen dëkk nag kenn ñàkkatu fii loo mën def am ngeen maçon am ngeen menuisier am ngeen mécanicien am ngeen ferrailleur yu mën tabax école yu mën tabax dispensaire yu mën defar terrain pourquoi ñu koy jëggaani parce que développement dëggantaan mooy sooy dugal xaalis ci dëkk il faut que xaalis bi yëpp des ci dëkk bi est-ce que xam nga fi ma waxee c'est-à-dire que soo fi ne damay defar dispensaire jëli société bu jógee Kaffrine xaalis bi yéen ouvrier doo nga ngeen di doon la ëpp ci li xale yi di doon mooy doon journalier ñu di leen fay mais li ëpp ci xaalis bi day dem alors que li ñu bëgg ñun vrai développement mooy lépp day des fii ñun surtout Senghor lañu liggéey rek la ñu mën liggéey rek la ñu xam
wóolu leen ñu dénk leen ñu réew mi ci juróomi at incha allah réew mi changé maa ngi leen di gërëm leen sant. nit ci bopp yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg